asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki julli ñi del siwaat nañ ci sunu waxtaan ginnaaw bi ñu leen nuyu ndokkeel leen ci koor yi di ñaan yàlla defal ñu jàmm ak tawfeex. sunu waxtaanu koor tey ñu wéyal lañ doon wax ba tey ak démb ñu xam ne koor ay ngëneelam bari na lool ba kenn mënu ko takk, waaye ñu ngi woon démb ci nga xamee ne mooy dañ ko sunnaal ci ki woor nga xam ne li koy dimbali ci mu dëggal bit bi nga xamee ne moo tax koor am tamit ak taqwa tamit jaamu yàlla yi nga xamee ne jële nañ ko ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam mu daa ko taqoo daa ko def ci weeru koor te weeru koor rek la ko daa def. waxoon nañ jëm ñaan lu am solo jamonoy koor ci bis bépp rek dañ ne sax dañ ko jagleel waxtu wi ñuy dog donte waxtu woowu la gën a waaye bëccëg yëpp rek ba ci guddi gi sax lépp waxtu ñaan la. nit ki ne ñaan te bari lu muy ñaan te bañ a xàddi te ñaan yàlla moom lépp lu ko waaye ñaan te du lu jomb mën na la koo may bi nag mën naa doon ci ay anam comme ni ñu xamee ñu tuddee adab doa teggin yooyu war ci ñaan xañ na loolu bu ñëwee ci buntam daan ci wax. bokk na ci yooya adab yi nga xamee ne wala sunna yi nga xamee ne lu ñu sopp la wala lu feddaliku la ci koor mooy nit ki ne xëdd te itam na ko yeex a def ndax jële nañ ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne tasaxaru fa inna fi suxuuri barak nañuy xëdd nañuy jëfandikoo xëdd ndax xëdd kat barkee nga ci comme que bëccëg yëpp nag naroo koo lekk na nga lekk ci njëlbeenu wala mujj guddi gi ndax nga mën ko dëgërloo ba bëccëg gi xiif bi du la sonal aw tàngoo du la mett du la sonal. waxee itam daal ne as-suxuuru kulluhu baraka xëdd daal lépp barke la falaata dooma bu leen ko ba mukk. am ñu tàyyeel ak jóg ak bañ a lekk waxtu woowu moo tax duñ ko def, waaye yonent bi nee na walaw ay yajraa ahadukum jur'atan min maa fa inna allaha azza wa jalla wa malaikatahu yusalluuna ala almutasaxirin. nee na bu leen ko bàyyi mukk donte sax daa àgg ca ji defoo lu may guuxum ndox yéene ca xëdd. nee na def ko donte benn guuxum ndox ngay guux yéene ca xëdd def ko ndax yàlla borom bi subhaanahu wa taala kat nee na dana julli ci ñi nga xamee ne way xëdd leen dañuy xëdd te lu addis boobu lu weer la ci nga yi rek sang bi mi ngi wax ne faslu ma bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitaab aklatu sax mu ne li te tàqale suñu diggante sunu koor ñun jullit ñi ak kooru ñu tuddee ahlu kitaab moo xam ñu tuddee seen bopp ay chrétien la wala ñu tuddee seen bopp al yahud. nee na lii différence bi sunu woor ñoom lu ñu xëdd te ñun dañuy xëdd. xam nga ne lislaam dafa kër loolu wuuteeg ahlu kitaab wuuteeg lool ñoom aw yoon. wa qaala sang bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne inna bilalan yu'azzinu bi layl fa kulu washrabu xatta yunaadiya ibnu maktum. mu ne bilaal kat mu guddee day nodd moom mooy nodd gu njëkk yi su noddee nag mën ngeen di jëfandiku di lekk di naan ba ibnu maktum nodd mooy abdullahi ibnu maktum bokk na ci noddkat yi sang bi sallallahu alayhi wa sallam. te abdullahi ibnu maktum mi kaana rajulan a'ma nit la woon ko wax dafa gumba woon laa yunaada xatta yuqaalu lahu asbaxta
asbaxtu mooy balaa nodd daal dañ naan ko asbax dalaa nodd ba bañ ne ko suba jot na mu doog a jóg nodd bi loolu li muy tekki mooy xëdd bi na yeex mën naa yeex mën naa dem ba nga xam ne soo paree rek ñu nodd te wax loolu moo gën ba tey beneen xadis boo xam ne Zayd ibn Saabit moo ko solo radiyallahu anhu jële ko ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne qaala mu ne fa saxar naa mas nañoo xëdd naa bis ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam summa qaama ila salaa mais dañoo xëdd ba noppi rek mu jóg jëm julli ji ñu laaj ko ne ko kam kaana bayna al adhaani wa suxuur maanaam diggante nodd gi salaa salaam nodd gi mu nodd dem jàkka ji moo tax mu dem ak xëdd bi mu xëdd këram ak bi ngeen ànd xëdd këram ak bi demee jàkka ja diggante bi mu war a toll comme que ay boobaa ay calcul amuñu monto bu ñu mën a xam ne ñaata minute la xaala mu ne xadru xamsiina aaya lu tolloog lees mën a jàng juróom fukki aaya lees mën a jàng juróom fukki aaya kon xadru xamsiina aaya te juróom fukki aaya ñu jàng ko njàng moo xam ne si di njàng mu bar du njàng mu teey te juróom fukki aaya te sootul mu salaatu masalan ba tey kazalika bokk na ci li gën a ràññeeku ci weeru koor xam ne nit ñëpp moom lañ ko xamee te mooy tudde ak tawaawih naafile yi nga xamee ne moom lañ ciy def loolu moom lu waaye yëgadi xa yëg ne weeru koor loolu la ràññeeku naafile yi ci jumaa yi jàkk yi nga xam ne ay mbooloo ñoo koy taxawee ndaxte loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee ci lool soññee ci lool nga xam ne moom moo ko njëkk a def ndax dañu net ne sang bi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor dafa mas a julli kii ba noppi naafila ci jàkka ji waxut kenn dañu naafila nag waaye biñ jullee ba noppi rek ñenn ñi dem nañ nga xam ne yëguñ ko woon ñenn ñi dem nañ am ñu toog ñooñu toog nag mu jóg ànd ak ñoom naafila jigéen naafila ak ñoom ba noppi naafila bu ñëppee ñu dem ñooñu dem waxtaane ko di wax nett yi sànq naafila bi naafila ak njàng mu neex ma alxuraan bi ci ëllëg sa mbooloo mi yépp ñëw fees benn jàkk ji wala boog mbooloo mu gën a néew mu ëpp moomu daal di ñëw mu ànd ak ñoom naaf ci ëllëg sa ñu nett waxtaane ko ci dëkk bi gannaaw suba sa jàkk ji fees la bi ci pénc la sang bi sallallahu alayhi wa sallam toog néegam nag génnut julli ba noppi daal di dem julli gee ba noppi daal di dem ñu toog di ko xaar dikkut wax leen ne leen kat damay bañ yàlla farataa ko ci yéen moom moo tax te du ngeen ko mën nga xam ne kon léegi nit ñi di ko def kenn ko ne xam nañ ne léegi koor daal lañ ciy naafila buñ jullee ba noppi ku mën a def sa kër moom moo gën ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ci la nit ñi doo ko dajaloo jamono Omar dog koo def kon moo tax Abu Hurayra di wax ne yonent sallallahu alayhi wa sallam kat dafa leen doon digal ci ñuy wala leen xemmem loolool ñuy taxawe guddi waaye nag digalu leen ko digalu dañ ko war a def waaye wax naa man qaama ramadaana iimaanan wa ihtisaaban gufira lahu maa taqaddama min dambi koo xam ne si daal yaa ngi taxawee ci weeru koor bi gëm yàlla rek tax ak sàkku yiw yàlla dana la jéggal say bàkkaar la jiitu say bàkkaar lépp ko yén sa waxee itam ne su fekkee ne dafa ànd ak imaam julli gee ànd ak moom naafila ba noppi su boobaa nee na loolu dañ koy bindal yoolu ku taxaw guddi gi yëpp di naafila kon loolu taraawix moom dañu bëgg la ci weeru koor ndax moom la weeru koor ràññi koor
waaw kon ñu yemale foofu asalaamaaleykum